asalaamaaleykum waa Alphie Cuisine nuy naa leen ziar naa leen sama gars yi dikkati naa waaw ñëwati naa ak NOFLAY food bu ngeen gisee taxawaay bi ak présentation bi xam ni NOFLAY food laay waxtaane waaw xam ngeen ni nag ñi ngi ci wàccaayu màggal gi waaw kay NOFLAY food ñëw ak promo Magal au Naturel waaw kay mu nekk événement boo xamante ne ñàkk cee bokk wóorul ci noonu nag waaw NOFLAY food ñëw andi benn promo Magal boo xamante ni moom it mi ngi ci 7 jours waaw ci 7 jours yi ngeen mën a am ay njëkk yu xéewale yoo xamante ni NOFLAY food daf leen koy proposé waaw lii nga xamante ni mooy pëndaxu buy bii nga xamante ni ci la ñuy defaree sunu jus naturel yi ci la ñuy defaree sunu smoothie yi defar ci sunu cocktail yi voilà NOFLAY food andi na leen ci ay pack yoo xamante ni am na bu 2 kilos waaw 2 kilos 5 kilos ak 10 kilos yoo xamante ni yéen ñi nga xamante ni da ngeen di jënd en gros da ngeen koy am. waaw buy bi am ngeen ko ci à partir de 500 grammes 1 kilo 2 kilos 5 kilos ak ay siwo 10 kilos yoo xamante ni pëndaxu buy 100% naturel boo xamante ni amul suuf amul dara bu ñu tànn ba mu set wecc weex tàll. ci NOFLAY food te ngeen koy mën a am numéro téléphone yaa ngi noonu di jàll ci noonu tamit NOFLAY food andil leen li nga xamante ni mooy moringa bi moringa ci poudre moringa tamit am ngeen ay pack yu 2 kilos am ngeen ay pack yu 5 kilos ak ay pack yu 10 kilos yoo xamante ni moom ngeen di defaree seen ay jus di ko defaree seen ay gâteau voilà dessert yi dafay ñëw ci li nga xamante ni mooy moringa bi ci màggal gi waaw ba noppi ñu andil leen tamit infusion yi nga xamante ni di ngeen ko gis léegi ci image bi ay siwo 5 kilos ay siwo 10 kilos ak ay siwo 2 kilos waaw ndax lu tax xam ngeen ni am na ñoo xamante ni café Touba la ñuy taamu ci màggal gi waaye nag am na ñoo xam ne duñu naan mi ngoog siwo 5 kilos yoo xamante ni buy infusion moringa bi ak li nga xamante ni mooy bissap bi voilà mu nekk ay siwo yoo xamante ni c'est très très pratique pour yéen ñi nga xamante ni yéenay dalal gan yi siwo 5 kilos mi ngoog infusion moringa bi voilà su ngeen soxlawee équipe yi ñu ñëw parfumé ko bissap bi au naturel tamit équipe bu NOFLAY food bi mën nañu ñëw dolli ci yeneen parfum ak buy bu weex tàll boo xamante ne buyu bio la amul suuf amul dara da ngay tibb rek xóoyal voilà soxlawul raxas soxlawul def dara lépp disponible ci numéro de téléphone yi nga xamante ni ñoom ñooy affiché wu pour mën a jàppale leen ci gan yeeg ci màggal gi. ñi dul naan café nag dañuy jël infusion yi nga xamante ni moringa daf ko andi muy infusion bi nga xamante ni dafa am menthe am infusion naturelle bi nga xam ne amul dara ak infusion bi nga xamante ni dafa am verveine ci dosage boo xamante ne nag dañ ko saytu xool ko bu baax nga xamante ni dosage bi du soxla nga ciy dolli leneen donc infusion yi lan la ñuy servir digestion bu facile bu ñu añee ba pare ci màggal gi defar sunu ay infusion moringa wala ndekki petit déjeuner yoo xamante ni comme ni ngeen koy gisee ci image bi sunu ay présentation yu rafet ngeen di defar def ci seen infusion menthe wala ngeen def seen infusion yi nga xamante ni dafa am voilà non seulement da ngay am bien-être bi nga xamante ni moringa la parce que bienfait lay def ci sunu santé ba pare am digestion bu facile boo xamante ni lépp nekk ay infusion naturelle léegi su fekkee yéen ñi nga xamante ni yéenay waajal màggal gi muy kër yu mag yi nga xamante ni da ngeen di recevoir ay invité NOFLAY food mën na déplacé wu bu fekkee da ngeen soxla service bi bañ a sondu pour mën a defar seen ay infusion pour mën a defar seen ay smoothie bowl wala ngeen bëgg defar seen ay cocktail au naturel yu am stevia yi nga xamante ni lem lañ ciy def wala yi ñuy def ay sucre naturel NOFLAY food am na équipe yoo xamante ni mën nañu déplacer wu ñëw defaral leen seen mise en place defaral leen infusion yi nga xamante ni ak jus cocktail yi nga xamante ni c'est au naturel du am dara loo xamante ni suukar bu bon bi moo ciy dem sama gaay su fekkee tak bissap bi la tamit xam nga infusion bissap itam dafa am jus bissap dafa am bu sedd guy bi nga xamante ne jus lay nekk wala cocktail mais infusion bissap dafa am boo xamante ne bu tàng la pour ndékki wala pour digestion yooyu tamit NOFLAY food defal na leen ci ay pack 2 kilos 5 kilos ak li nga xamante ni mooy 10 kilos pour yéen ñi yor kër yu mag yi ba noppi su fekkee tamit da ngeen bëgg NOFLAY food déplacé wu ñëw defaral leen seen mise en place defaral leen ay cocktail ak ay infusion yu mucc ayib au naturel tamit jël leen numéro de téléphone yi ngeen woote dañuy déplacé wu am seen équipe yoo xamante ni mën nañ leen defal seen présentation ak seen mise en place hibiscus bi nga xamante ni menthe la am bissap bi nga xamante ni jinjeer la am ak bissap bi nga xamante ni verveine la am waaw kañ suñu lekkee suñu méchoui yeeg yaasa yeeg paylaay da nga war a naan nag loo xamante ni digestion bu facile ngay am loolu hibiscus bi moo ci baax ak li nga xamante ni mooy moringa bi te lépp NOFLAY food daf leen koy proposer sama gars yi
bu dee buy bi waxoon naa ko léegi mais ba illustré wu ma ko xale yi kër yi nga xamante ne day am xale ñu war a utiliser buy bi nga xam ne dafa am vitamine muy pédiasure bi NOFLAY Food daf leen koy proposer pour ñi nga xamante ne nag dañu am buy naturel buy corossol buy fraise buy lait cannelle buy menthe buy moringa variété bu nekk NOFLAY Food daf koy defar moom tamit ci 2 kilos ci 5 kilos ak ci 10 kilos mooy poudre buy naturel bi mais NOFLAY Food dafay déplacé wu àndaale ay bagaasam yoo xamante ni muy purée de fruits naturels yi pour mën a ñëw defaral leen ay jus yu mucc ayib ay jus yoo xamante ne da ngeen ko daan dégg rek te du ngeen ko gis ay jus yoo xamante ni ku ne am nga fort waaye nag fort ci jus ak cocktail ak smoothie jox leen NOFLAY Food te bala ngeen koy xam ngeen jël numéro de téléphone yi woo équipe bu NOFLAY Food ñu ñëw fekk si leen ci màggal gi daal di leen defal loo xamante ni fu gaa yi taxaw dañ koy waxtaane waaw fu gaa yi taxaw dañ koy seet. aywa 18 safar gi incha allah ak NOFLAY Food comme ni ma ko waxee léegi poudre de bouille moringa infusion moringa en poudre ak bissap infusion yi nga xamante ni différentes saveurs la ñu proposer leen ko ci à partir de 1 kilo 2 kilos ak 5 kilos 10 kilos mais nag da ngeen di gaaw parce que promo la te njëg yi wàññi nañ ko parce que njëgu xéewal la lépp rek pour wàccaayu màggal gi bu ngeen woote ci numéro téléphone bi di ngeen am renseignement yépp yéen ñi ngeen xamante ni da ngeen am ay gan yoo xamante ni ay diabétique la ñu NOFLAY Food dina leen offrir ay lem offrir leen stevia ak sucre naturel pour ngeen mën a teral seen gan yi am màggal au naturel voilà infusion yi bu ñu fàtte que mën na remplacer ndekki yi ñi nga xamante ne du ñu naan café ak ñi nga xamante ne du ñu naan meew loolu laa bëggoon préciser et puis vous rappeler que équipe bu NOFLAY Food day déplacé wu fekk leen fi ngeen leen soxlawee andil leen ay jus ay cocktail ay smoothie yoo xamante ne 100% naturel la léegi nag di ngeen gis léegi ci photo yi mise en place yi nga xamante ne yépp NOFLAY Food am na ko te bu déplacé wu daf koy andi ba pare àndaale ay purée naturel yoo xamante ni moom lay utiliser pour jaxase ko defar ay bouillam ak defar ay bisaabam ak et consort donc pour bañ a joxe plus de détails dama leen di bàyyi ak kumpa bi bu ko defee bu ngeen wootee NOFLAY Food mën leen wax lan la leen di proposer pour wàccaayu màggal gi waaw mi ngoog léegi nag tey dama bëggoon ñëw ci promo màggal bi màggal au naturel bi nga xamante ni moom la leen NOFLAY Food di proposer fii ba une semaine su ko defee nag ñu daal di continuer li nga xamante ne mooy waxtaan bi ñu tàmbalee woon semaine passée ñëw ci li nga xamante ne mooy quelques jus quelques smoothies voilà quelques cocktails yoo xamante ne NOFLAY Food mën na leen ko proposer di ngeen ko gis au fur et à mesure màggal gi di jege si fii ci Alphie Cuisine ndax secret yëpp NOFLAY Food jox na ma ko. waajee màggal gi boole koog NOFLAY Food am lu naturel bu ngeen waajee màggal gi woon équipe bu NOFLAY Food ñëw ci seen daluwaay ngeen am lu kenn amul ngeen gis lu ngeen mës da gis sama gars yi gis ay fruits yoo xamante ne da ngeen ko doon dégg rek ci Sénégal te du ngeen ko gis voilà loolu man maa leen ko wax. et puis lan laa fàtte préciser voilà promo bi dafay continuer pendant 7 jours ñu andi leen ay pack yoo xamante ni dafa gën a rëy voilà dafa gën a ngande 2 kilos 5 kilos ak 10 kilos ci ay siwo lañ koy def muy pëndaxu buy bi infusion moringa yi ak li nga xamante ni mooy infusion bissap yi aywa ñu bañ ko yàggal bañ ko yàqal sama gars yi on se donne rendez-vous demain wala après demain incha allah ci recettes yi dañuy wàccee recettes yi ñëw ci infusion yi ñëw ci infusion bissap ak infusion moringa ñëw ci jus yi ci buy bi voilà ñëw ci cocktail yi ñëw ci smoothie yi sama gars yi jaajëfal naa leen bu leen fàttee et puis partager vidéo yi nga xamante ni mi ngi jàll ci Alphie Cuisine ci noonu ngeen jël numéro de téléphone yi nga xamante ni ci ngeen di mën a jot waa NOFLAY Food pour am renseignement yépp parce que ñi ngi gis commentaires yi ci Facebook ñi ngi gis commentaires yi ci YouTube mais duñu mën a wuyu yépp numéro yi ñu leen jox am na WhatsApp numéro yi ñu leen jox bu ngeen ci wootee di ngeen mën a am renseignement supplémentaire yi nga xamante ni chaque fois da ngeen ma koy posé aywa ci noonu rek ma tàggoog yéen sama gars yi jox leen rendez-vous très bientôt ak NOFLAY Food ak nu mu ci mënti demee jàpp leen ni màggal au naturel la ak NOFLAY Food sama gars yi version bu bees tàq version 2022 ñu ànd ci toujours ak NOFLAY Food jaajëfal naa leen sama gars yi jàpp leen ni kenn